mbokk yi ay jamono ci ginnaaw waxoon naa leen ni leen information yi nga xam ni mooy jóge ca palais ba ñu koy jox directement ay jamono yu yàgg ci ginnaaw toogoon naa fi ni leen Idrissa Seck day dem ci gouvernement bu président Macky Sall amoon ay commentaires yoo xam ni dañoo waxoon ni yow da nga dof li ngay wax xamuloo ko ma tegoon ca ni leen Ousmane Sonko bientôt des na ko créer ay problème yu bari lool te problème yooyee soreetul soppey Ousmane Sonko yi defoon ay commentaires weddi loolee ni Sonko kenn mënu ko créer problème ñu xëy gis ko sama grand boobee di jëlee ay information ca palais ba daf ma waxaat lu am solo ma bëgg ngeen déglu bu baax a baax mu ni ma Ousmane Sonko des na ko jëli këxam du wuy ji de dañuy dem ba këram ñu jëli ko heure ba ñu koy jëli sénégalais yi ñoo ngi nelaw ay 4 heures du matin wala 5 heures du matin la ñuy jëli Ousmane Sonko ca këram fekk sénégalais yi di nelaw grand boobee dolliwaat ci ni jamono ji Macky Sall Ousmane Sonko dafa amul lu mu xamul ci moom. lan la ca tegaat nee na ma mara yi nga xam ni mu di sëriñ si nga xam ni ñooy yeew sénégalais yi ba kenn du wax ñooñee ñoo pareegul grand bi nee na ma am na ay nag ay xar ay bëy yu bëree bëri yu ñu war a suul ci diwaanu Sénégal te Macky Sall moo ko santaane loolee mooy tax sénégalais yi kenn du wax dañuy mel ni ay xar tekk la ñuy def. lan la ci grand ba tegaat nee na ma Ousmane Sonko bu ñu ko jëlee ay 4 heures du matin 5 heures du matin bu demee dinañ ko tegal yeneen dossier yu gën a doy waar yoo xam ni dañu koy wax ni ko yaa ko def. nee na ma suñu defee loolee ba pare procureur de la république wax ni kii di Ousmane Sonko jëli nañu ko jàpp nañu ko donc daal di wax yu bëree bëri yoo xam ni Ousmane Sonko moo ko def nee na ma noonee na la mbir may demee. grand ba pareegu ci de nee na ma dil bi nga gis ni Abdoulaye Wade moo nekk ca bopp ba ndaxte am na ci lu leer naññi Abdoulaye Wade dil ba kenn jiituwu ko ca moo ko séq ak ki nga xam ni moo di Emmanuel Macron ak président Macky Sall nee na ma dil bi sut na xelu sénégalais yi sut na seen man-man jiitu na seen xam-xam fa mu toll mu ni ma monsieur Kane li ma la waxaat bind ko bu baax a baax Sonko guddi lañu koy jëli fajar fekk sénégalais yi di nelaw yóbbu ko tegal ko yeneen dossier yoo xam ni moo gën a diis accusation actuellement biñ ko teg ci Adji Sarr te nee na ma bu loolu amee kii di attekat bi day daal di woo média yi wax ni Sonko jàpp nañu ko lii ak lii ak lii la ñu koy toppee nee na ma monsieur Kane noteel bu baax li ma lay wax kii di Abdoulaye Wade Emmanuel Macron ñoo jiitu ca dil ba nee na ma monsieur Kane wax ji mooy fii ba 2035 jàpp 40 suñu ay président moo di Idrissa Seck ak Karim Wade te lii kenn du ko dindi. mbokk yi Ousmane Sonko 4 heures du matin 5 heures du matin la ñu koy jëli ca këram yóbbu ko dossier ya mu fay fekk moo gën a diis junniy yoon moo gën a garaaw waxoon naa leen ni leen kii di Ousmane Sonko politique am ci boppam guddi gu bët setagul ca la nekk. Adji Sarr li mu laajoon jotagu ci moom xaalis boobee nga xam ni moom lañ ko war a jox moom Adji Sarr moomee premier prix bi nga xam ni moom la waxoon la ñu koy jox tollu woon na ci 150 millions terewul ñu ànd ci ak moom bi mu demee ba ci biir moom Adji Sarr tegaat na ci lu bare lool am ñu ko dig lu bëri waaye li ci gën a am solo mooy Adji Sarr bu leen jàpp benn yoon ni day rester ci diiwaanu Sénégal ah non Adji Sarr ci diiwaanu France la ñu koy yóbbu. bu leen sonn grand bi nee na ma monsieur Kane bindal li ma lay wax dara du ci deñ kii di Abdoulaye Wade mbir mi dafa leer nañi ci moom moo ca jiitu Macky Sall topp ci te nee na la muy wax fu leer a leer la ko teg nee na ma Ousmane Sonko pare na ci wàllum politique la ma ca jaaxal nag mooy nee na Macky Sall sëriñ yi nga xam ni ñoo ko war a defal liggéey yi ñoo pareegul ay nag ay animaux yu bëree bëri la ñu war a suul ngir tëj gémmiñu askan bi xam ngeen ni jamono yi yëpp am na sëriñ yuy génn ci écran yi naan nit mën na tëj gémmiñu sénégalais yëpp ba duñu wax mel na ni loolee nag Macky Sall yàgg na ko def mbokk yi grand bi nee na ma information yi ca palais lay jógee te lépp lu ma mës a wax damay xëy gis ko day mel ni cinéma ci man franchement na mu ma ko waxee noonu laa koy gisee jàngeen jëf.